Ibrahim guune rek la woon waaye génn na këram mënatul des ak baayam mu génnee ko kër gi. léegi ak lii seen xel war ngeen mën a dégg ñaanam bii allazi xalaqani moom mooy ki ma bind du seen xërëm yi du ma mës a jaamu keneen ku dul kenn ki ma bind. léegi amatuma fu ma dem fii amul hôtel amuma beneen kër kenn rek moo ma mën a wax fan lay dem ak lan lay dundee sama dund. kan la yàlla fa huwa yahdiini moom rek moo ma mën a gindi teg ma ci yoon gu baax. lii du mbiru diine kese waaye léegi nii fan la war a dem mu nekk di dox rek yaakaar ci yàlla rek. ñun tey suñuy kër lañu nekk fa ngeen di nelawee di fa lekkee di fa naanee seen waajur di leen dundal. wallazi huwa yut'imuni wa yasqiin moom mooy ki may jox ma lekk ki may jox ma naan ndax amatuma fu ma dëkk léegi. bu leen fàtte dootul yomb mu gis lu mu lekk ak naan. boo leen amul fu ngeen dëkk su ma woppee sax wa iza maridtu su ma feebaree su ma mënul gis lu ma lekk su ma amul fu ma dëkk ndax maa ngi dox bëccëg bi yëpp soluma dàll xamuma fu ma jëm su ma yàlla tegee ay jafe-jafe sax mu feebarloo ma loolu du dara. fa huwa yashfiin moom mooy ki may faj moom rek moo ma mën a faj. mu daldi soppi ñaan bi yëpp. dégg ngeen wax ji toogul rek biir këram di wax yàlla faj ma wala yàlla jox ma lekk wala yàlla jox ma naan. moo ngi wax lii bëgg a xiif di waaj a rey. moo ngi wax lii ba muy waaj a feebar. moo ngi wax lii ba mu xamulee fu mu jëm. ngir nit ku gëm mën ngeen am tuuti diine bu mbir yi neexee waaye bu mbir yi méttee ngeen tàmbalee laaj yàlla. waxtu yooyu nag lañ dul ñaan yàlla mu jox ñu. ana xéewal yi léegi yàlla mooy joxe. bu nit feebaree ana kuy faj léegi. ci waxtu yu gën a métti ci dundam la nekk di wax yu gën a rafet ngir yàlla jox ko. yéeme na. mu daldi wax mënoon na wax rek dàq nañ ma génnee nañ ma gisuma lu ma lekk maa ngi feebar léegi ma dee. waaye kuy reye wallazi yumituni moom mooy ki may rey. dee bi dina ñëw muy léegi wala ci kanam loolu jaaxaluma. summa yuhyini mooy ki may dundalaat. nekkul ne su ma deewee rek léppay jeex. wallazi atma'u ay yaxfira lii xati'ati yawma diin benn risque rek moo ma ñor mooy yàlla moo may jox ma lekk naan moo ma teg ci yoon moo ma jox loolu yépp. waaye lenn rek laa soxla mooy yërmandeem. ndax su ma dundaatee maa ngi ñaan rek lu ma mënti def ci lu ñaaw mu baal ma. su ma amee loolu baax na mënumaa dund ginnaaw loolu. beneen jafe-jafe mën naa ci dund waaye su ma amul yërmande du baax.